en 336 ci ñenn ñi gannaaw ba Isa alayhi salaam génne àdduna ci boobu la ko instauré ci la ko ñi nga xam ne ay nit ñu diine lañ mu ci topp ko ca ndax moom ak buur la woon empereur la woon looloo tax Rome boobu ñu ko defe woon nasaraan ñi nga xam ne ñoo ëpp Sénégal ñoom dañoo basé wu Rome looloo tax ñoom ñu tam le 24 moo tax jullit ñu bëri itam commencé di préparé di def ay décoration pour 24 parce que romains yi ñoom ñoo ëpp Sénégal mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci kilifteef ak ñoom bés boobu lañ jàpp mu tax nasaraan yi yëpp sax dañoo jàpp ne le 24 ci la Isa alayhi salaam judd déedéet am na seen beneen kuréel boo xam ne ñu ngi leen di tuddee les orthodoxes ñoom dañoo jàpp ni Isa alayhi salaam juddu le 24 déedéet garul àdduna le 24 waaye ñoom lañ jàpp mooy le 6 janvier ci la gane àdduna moo tax at mi ñu tàmbalee di ko wàññee janvier te soo xoolee ci xel sax loolu mooy xaw a yéen maanaam ndax at mi mu ngi commencé ci weeru janvier te ci atam gane àdduna ci lañ commencé nag ci calendrier boobu ñu ne ñoom Isa alayhi salaam mu ngi gane woon àdduna ci bésu juróom-benneel ci weeru janvier ba tax ñoom loolu lañ bés boobu lañ koy màggal am beneen kuréel ci ñoom bu ne yéen ñii lii ngeen di def muy di ko màggal le 24 wala di ko màggal le 6 janvier amu leen ci benn ndigal amu leen ci ndigal mënu leen a dellu fenn ci Bible bi bu leen ci boo wax foo xam ne fii la ko yónnee ko la ko yàlla digle wala yónnee yàlla Isa wala ñi nga xam ne toppoon nañ ci moom doo ko def ñu ne amu leen fenn ñooñu moo tax bés boobu moo yeneen bés yépp ñoo yem ci ñoom seen yoon nekku ci te ñoom nee rek ay nasaraan la mooy ñu ñuy tuddee les témoins de Jéhovah ñoom duñ ko fete bés bi nga xam ne dañu jàpp ne mooy bésu yonent ci yàlla Isa ci la judd ñoom moo yeneen bés ñoom ci yem bépp duñ ko fete duñ ci def lenn parce que nee na seen diine digal leen ko waaw mbokk yi su demee ba ñoom ci seen biir am ñoo xam ne nee na ñi kenn digalu leen ko ba duñ ko def waaw luñ suñu yoon ñu jullit ñi luñ suñu yoon ñu jullit ñi comme ñoom ci seen biir ñi ngi coow wuute ci bés bi ñu koy def wala am ci ñoom ñu ne nii sax du ndigal bokk ci diine ji dañ ko cee fekk ñun ñu gën leen cee sonn pour lan